من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد الوجود العالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وقدره ومقدار العظيم يا همة سيقي أخدري لنا بهذا المعذر ولتعتفي بنصرة تعت لنا بالسفر ربي سال الصدر ويسر الأمر واعلس عقدة من لساني يفقه قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki ñu ngi teewlu fii ci Al Mubasira TV ci suñu jotaay bi ñu tuddee jotaayu alquran di leen nuyu di leen ziyaara ñi nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew ñépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te it di leen wax ne na ngeen abonné wu ci seen bii di Al Mubasira te it partage li nga xamante ni mooy vidéo bi ak boole ko di commentaire ak zame ko ndax loolu mooy li yaatal liggéey bi ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wone man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man hamila biha képp koo xamante ni sos nga lu baax def ko nit roy la ci lu baax loola dañ la fayu lu baax li nga sos waaye tamit ki nga xamante ni roy na la ci loolu ba def ko moom it danañ ko fay waaye fay la it fayu lim ci roy bon ki nga xamante dafa jël vidéo bi partagé ko wala mu nit seetaan ko tiyaaba jum ci xamee yàlla dana ko ci jox tiyaaboom te it wàññi ci tiyaaboom dara ki nga xamante ni it dafa jël vidéo bi abonné wu ci kooku yàlla dana ko fayu xool gi ak fayu abonné bi te du wàññi ci loolu dara bon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp du ñu seetaan na ngeen di partage vidéo bi te it li nga xamante ni mooy ngeen bokk di abonné wu ndax li nga xamante loolu mooy liy defar liggéey bi jotaayu alquran nag moom la ñu amal fii ci Al Mubasira di nuyu ñi nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew ñu góor ñee ñu jigéen ñi ñu ndaw ñëpp di ay sang ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax tey suñu jotaay bi nag ci li ñuy waxtaanee mooy li nga xamante ni yàqul amwaalu naasi bi xayri tiib nas mooy lekk alalu nit ñi ci lu duuteeg bakkan ndax gis nañ ne nit dañ koy dénk alal yoo xamante ni moomul ko mu yëkkati di ci maye ndax nit ku dénk alal am na sañ-sañ man cay maye te du dafa tàggu ñu ko dénk ndax léeg-léeg nit ñi di jàpp ne li sayu day la waaye lan lay nitu bon lan la ci yàlla wax ak lan la ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax mbokk yi ñu may déglu ñun ñëpp nañu ànd bokk ragal yàlla nag mooy topp ndigalu yàlla yi ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ci luñ mën a feeñal ak ci luñ mëntu feeñal waaye ci wax ak ci jëf yëpp nañ ci bokk ñu ragal ci yàlla ndax yàlla mooy ki nga xamante ni jaamu ko mooy jur njëriñ ñàkk ko jaamu jur lor bon amul kenn kuñ koy bokkaale ku dul moom waaye luñ mën a jëfit de moom mu ñuy gis ndax manduma tax du ñuy wax dara waaye xam ne na bis bu ne heure boo xamante ne soob na ko danañu fi jëlee ñu toog ci kanamam taxaw ci kanamam mu isaabi ñun ñëpp suñu jëf doo bu baaxee bu gërëmee mu dugal ñu àjjana bu gërëmutit mu dugal ñu safara bon nañu moytu lu fexe gis lu baax di ko def fexe lu bon ñu koy sànni tey nag suñu wax moo jëm ci wàll li nga xamante ni mooy lekk alalu nit ndax lekk dénk la alal wala jox la li ñëpp moom ndax am nga sañ-sañu jaay ci wala am nga sañ-sañu lekk ko ci lu da ngeen di tàggu loolu lan la ci yàlla wax ak lu ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax laaye bi nga xamante ni moom lañ koy ubbee yàlla ngay wax ci alquran ne inna lazina yaquluuna amwaala yataama sulman innama yaquluuna fi butunihim naharan wa sa yaslawna sa'iran ñooñu ñëpp moo yàlla nga wax ci alquran inna lazina ña nga xamante ni yaquluuna danañu lekk amwaalu yataama muy alamu jirim mooy ñi nga xamante ni seen waajur dafa génn àddina bàyyi leen alal nga jël alal jooju di ko lekk te fekk mënuñ dara mun a ñooñu tooñ nañ yow miñ teg ci place jël alal jox la yow nga lekk ci alal ja tooñ nga ña ko def yow mi nga xamante ni yaa jiite mbootaay gi ñu dajale jox la
nga lekk ca tooñ nga ñi nga xamante ñoo la ko jox. yow mi nga xamante yow lañ dénk kees gi amoo ci sañ-sañu man ci lekk feek àq ji nga xamante war na ci yow mi àqu denc ji jox nañ la ko loolu am nga sañ-sañu lekk ko waaye amoo sañ-sañu lekk kees gi. bon yow mi nga xamante ni yaa nekk ci daayira bi wala yow mi nga xamante ni yaa ngi ci poste ministère nga wala yow mi nga xamante ni président de la république nga wala yow mu nga xam ne président club nga ak lu mën a doon rek ñu yëkkati alal jox la ko alal jooju amoo ci sañ-sañu lekk li nga xamante ni moom lañ la ci jox muy àq droit ji nga ci am loolu rek nga am sañ-sañu lekk ko waaye amoo sañ-sañu lekk ci leneen. bon yàlla nee na tooñ kooku de ku def loolu kooku tooñkat la waaye na nga xamante ne la mu lekk ci biiram loolu safara lay nekk ci moom di ko lakk bu yowmal qiyaamee saxiir safaraay saxiir mooy li nga xamante mooy jubluwaayam. moo tax mu ne sulman tooñkat la innamaa yaxkuluuna naka la nga xamante moom lañuy lekk fi butuunihim ci seeni biir ya naharan safara lay wa sa yaslawna danañ leen mbugalee saxiiran safaraay saxiir yéena ci yàlla musal. mu ne ñu jële ci beneen hadis bi nga xamante ni imaamu ahmad moo ko solo ci riwaayam jëlee ko ci Kaabatu bnu Iyaat mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna li kulli ummatin fitnatan wa inna fitnatal ummati almaalun. mu ne alal mu ne xeet wu nekk am nañ fitna am na lu leen yàlla nattoo mu nekk seen fitna waaye man sama xeet de alal mooy seen fitna. nit ñi dem nañ ba nga xamante ni xaalis amuñ ci ngor dañ leen dénk dara ñu fokk di ko pasaree jënd ci ak oto tabax ci kër takk ci jongama jëy ci dundale seeni doom nañ xam ne la ñuy dundale alal nit ñi loolu dana leen jot ak mbugal lay nekk ci ñoom nañ xam ne safara la ñuy jëfee. bon loolu baaxul nañ ragal yàlla ca loola. moo tax mu ne li ëpp ci nit ñi mu ne ñi kasiiran mina naasi bi akli amwaal xaraam ñu kakkali maalu xaraam li ëpp ci nit ñi dañuy jëfandikoo alal ju xaraam. alal ju xaraam mooy li la lewut li nga xamante ni lewul la te liggéeyoo ko ñàkkoo ko moo xam yow mi ñaan moo xam yow sëriñ bi moo xam yow mi nga xamante ni yaa ngi ci ñu dénk la poste bi ñu bari ci nit ñi dañuy dundee alal ju lewut. mu ne loola baaxut waaye nag jëree nañ ko ci sukkandikoo ko ci dëggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne la yati ala nnaasi samaanun laa yubaalu mar'u bi ma aqasal maalun am min xalaalun aw min xaraamun. mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne jamono dina ñëw ci nit ñi jamono boo xamante ni nit ñi duñ faale nu ñuy amee seen alal ndax dagan na wala dafa xaraam alal ji dafa dagan am utin bi dagan na wala utin bi araam na yooyu yëpp duñ ko xam ne am na ci jamono boo xamante ni nit ñi daal nañ xam alal rek buñ mën a noosee waaye jéemu ñuy xool alal ji ndax dagan na wala daganul lu ci yàlla daganal ñu def ko lu ci yàlla tere ñu bàyyi ko. mu ne bokk na ci lekk alal ju xaraam muy riba yàlla moo ko xaraamal ak yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yonentu bi ne wala alal aakilu wa kaatibun wa saahidayni mooy yàlla rëbb na kiy lekk riba ak ki nga xamante ni daf koy kiy bind bor bi ak ki nga xamante ni da koy seede ñoo ñëpp ñoom ñett ñëpp yàlla nee na rëbb na leen. yàlla nga koy wax ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa sarru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minun. mu ne yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen yàlla ne yàllaay seen borom ju yàlla boobu moo leen bind moo leen bu ko neexee moo leen fi bàyyi ci coobareem waaye moo leen fi jëlee it ci coobareem te it da ngeen taxaw ci kanamam jaamu goo mooy jur njëriñ ñàkk ko jaam mooy jur lor. bu ànd ak gëm ngeen yàlla jooju ne mu seen borom bon ragal leen riba bu fekkee ne yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen yàlla. bu ngeen gëmee yàlla mooy tund ko leen lekk riba ndax riba baaxul. riba day gotti nit riba dafay lor nit waaye du yokku ci alalam dara waaye waqat xalabat hubbu maalin ala qulubin ba'dal muslimin. wante li ëpp ci jullit ñi yàlla nattu na leen bëggloo leen alal lool def ko ci seen xol ya mujj nekk nag ñuy concurrente di jiituwante waaye di fopp seen alal ya li ci gën a am cër mooy ñi nga xamante ni dañuy njëkkalantoo dem ci banque yi nga xamante ni riba la ñuy dundee. loolu nag am na ñoo xam dañuy fopp seen alal di ko yóbbu ci banque ya ngir dolleeku seen alal te it di intérêt à banque ba moo leen ca yóbbee. loolu yëpp nag yenn ci jullit ñi yàlla def ci seen xol yi bëggeel moo tax ñi fay dem ngir yokku seeni alal te yooyu yëpp baaxut ci doomu aadama bi. waaye bokk na it ci lekk alal ju araamut mooy li ñu tuddee i'tidaa'u ala rawaatib umaal mooy retaaru payoor wala tamit fayeku loolu liggéeyut. bu nit ki waxtu boo xasee signé wante ak nit ki
waxtu wi nga signé wanteeg moom boo ciy jëlee benn heure bu mu la mayul rek fay la ko loolu lañ ciy lekk lu xaraam la bon nañ ko moytundiku bu ñuy rey suñu temps ci fayaku loo xamante liggéeyuñ ko ndax fayaku lu liggéeyut loolu fayaku bi am na ci li ñu tuddee riba waaye bu fekkee liggéeyoo ko nga fayaku ko loolu bu la ko mayut loolu riba la waaye ñàkk leen ni jox seen àq ci it ñàkk leen fay ci waxtu wa bu fekkee yow mi yore entreprise nga jël ay nit wax weer dee fayoo leen di leen dawloo wala nga jël nit di ko mindaan ci kër gi wala lu mën a doon rek weer jot ku ñu war a fayoo ko waxtu yi nga xamante ni yow mu ngi koy liggéey te ci dooleeku ci weer wa te fayor ko loolu lu xaraam la loolu lu daganul la bon képp ku koy dundee yaa ngi dundee lu baaxut moo tax it mu ne bokk na ci lekk alal ju araam dañu ko fekk lu bari ci marché yi nit ñi de gëñ bokk na ci xalfu ala silhatin bil yumnin kaasibin bokk na ci lekk xalal ju xaraam yi tamit mooy fen di gëñ ci ak fen naan li ma lay jaay original la li ma lay jaay sama marchandise bi nangam la di ci fen ngir jaay ko alal jooju loo ko ci jënd ñu ko jox la ko dafa xaraam waaye wala rissun fil muamala sàcc yiñ ci sàcc loolu lu xaraam la moo tax mu ne bokk na ci lekk lu xaraam dafay gaaral nit ki ay lor ci àdduna lor yi gaaral ko ak lori tamit ci bàmmeelam bu génnee bu gaañoo waaye joole ko lorit keroog yomal xiyaam bu taxawee ci kanam suñu borom mu ne ñi lor bi nga xamante ni nag nit ki dina ko am ci àdduna mu ne lor boobu mooy perte dina bëri lu muy perte ci alalam te it dina yalgati àqu yàlla ci lim fàggu yàlla daf koy mbugal yàlla dana sànk alalam benn ñu sàcc ko wala mu réer wala mu yàqu wala taw ñëw ndox ñëw yàqu ko wala ngelaw ñëw yàqu ko wala safara ñëw tàkk ci yooyu yëpp nag dafay waral ci alal ju daganut ci borom ci àdduna dafay bëri ak yàqu beneen bi ci topp dafay dindi barke xam nga alal lu bëri bu barkewul rek alal jee amul njëriñ lu tuuti te barke moo gën lu bëri te barkewut moo tax it alal ju barkewut da ciy génn day dañ ak barke te lépp lu barke génn dañ rek loolu amatul njëriñ bi ci topp aw musibatun fi jasadi daf koy waral ak wiradi foo fekk kuy lekk lu daganut moo la gën a wiradi lépp lu mu xam da koy fajoo ji te du wér yàlla dana ko def feebar boo xamante ni benn médecin amul xam-xam kuñ ko mën a fajee mu wér bon lekk alal ju daganut dafay joxe ak feebar bon nañ ko moytandiku bu baax a baax ndax yàlla nga koy wàcc alquran yamxullahu riba wa yurbil sadaqatin wallahu la yuhibbu kullu fakkaarin azimin bon yàlla li ayo ci moom ci alal waaye nañ moytandikuloo riba ak ki saraxe di joxe di mayeel luñ la loo liggéeyut wala lu la lewut loolu tooñ la te bakkaar la te yàlla du ko jéggale bon nañu ko moytandiku bu baax képp kuy dundee alal lu lewut kooku moo la gën a nekk ci ay xat-xat te kooku moo la gën a wéradi te kooku moo la gën a nekk moo dul am li nga xam ne mooy xel mu dal beneen bi nga xamante ni dañ koy mbugalee ci bàmmeel kooku dañ solo hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xaala sirkun aw zirkaanin fi nahaarin bon ki nga xamante ni dafay luubal alalu nit ñi di leen tiriyan wala mu leen di sàcc mu ne ñoom ñaar kenn wala ci ñaar yépp nag lu mën doon kooku safara moo nekk jubluwaayam bi tey ñu bàyyi xel ne alal joo mën a jërit boo demee ci sa bàmmeel danañ la ko laaj benn par benn dërëm bii fan nga ko dugal danañ ko isaab te képp ku isaabal say mbir te ngay luubal kooku du mucc te mu muccul yàlla dana ko mbugal ci bàmmeelam dina na suuf na xat lool mu xat dina tànci waaye tamit di métti lool ci yow boole ko tàng jër nga nekk fa ba keroog muy soob yàlla mu jëlee la ci bàmmeel ba yóbbu la ba fa ko neex bon nañ mooy tundiku loolu lekk lu daganut loolu baaxul dafay indi ak mbugalam bàmmeel mu ne bi nga xamante ni dañ la koy mbugal ci àllaaxira kooku fa an Kaabat ibn Aysar ndax ana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yaa Kaaba laa yurbi lahma nabata min suqatin ila kaana lahu fi awla binaari ki nga xamante ni dafay lekk alal ju rëgut muy riba benn soox bu mu ci jënde ci yaramam dina ko nekk safara ñeexal na kooku bon bokk na ci mbugal yi nit ñi dañuy mbugal lekk alal ju daganut mbugal la ñuy mbugal bokk na ci mbugal bi ñuy def boromam mooy xirmaanun ijaabatu du'a wal qubulul ibada mu ne yàlla daf koy xeeñ ci ñàkk nangu ak ñaanam bon yow mi nga xamante ni yaa ngi ñaan wala yow mi nga xam ne bëgg nga loo ñaan mu nangu mooy tul ma lekk lu daganut
lekk lu daganut day waral rikkeeku ci wàllu ñaan day tax doo am ijaaba bi ci des mooy boo fekk yaa ngi julli wala ngay naafila wala ngay woor wala ngay saraxee sa yàlla du nangu sa jëf ji bon jëf ji yàlla nanguwut amul njëriñ jëf ji yàlla nangu mooy li am njëriñ bon nañu fexe li ñuy lekk mu nekk lu dagan bu baax bañ a sàcc alalu nit ñi ndax sàcc baaxul moo xam dangaa fëkk nit ki fekk ko doolee jël alalam wala it danga koo wut ci dugg këram jël li ngay jël yóbbu ko wala it danga koo fekk di ko nax trian ko ci li nga xamante ni moom nga koy def muy jaaykat beeg kiñ saf ci paf si yeeg yëpp ñoom ñëpp ñoo yem luy ala kullu xaalin rek mooy nit ki na mooy tundikuloo dund ku bëgg boo ñaane yàlla nangu la day lekk lu dagan ak li la ñaq sa ñaq waaye boo bëggee boo jëfee yàlla nangu ko del dina lekk li nga xamante ni mooy sa ñaq dégg nga ne lekk li nga xamante ni mooy li la lew ñu jëlee ci Abi Hurayrata radiyallahu anhu mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ne yaa ayyuhan naas inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib mu ne yéen nit ñi ngeen xamante ni da ngeen naa yéen nit ñi na ngeen xam ne yàlla de ku teey la te it du nangu lu du teey yàlla dafa teey bon lu teey rek lay nangu yàlla dafa daganal ci yéen ngeen lekk lu dagan lu teey te it du ko nangu mu lu dul ki nga xam ne dafa teey bon alal ju lewut yàlla amul soxla jëf ji lu mu bëri bëri ngay naafila soxlawut ko ngay woor soxlawut ko nga aji ji màkka soxlawut ko nga joxe asaka soxlawut ko te it nga ñaan ko mu du la may ndax dafay gàntu buntu boobu mu ne li yàlla dénk li yàlla digal ñi gëm moom la digal ñim yónni mu ne inna allaha amarul mu'minin bima amara bihil mursalin li yàlla digal ñi gëm moom la digal ñi nga xamante moom la yónni mu ne yàlla nga wax ci alquran ne yaa ayyuha rasulun kullu min at-tayyibatin wa'malu salihat inni bima ta'lamuna alimun mu ne yéen ñi nga xamante ni yéen yenentu yi nga xam ne yónni naa leen ci nit ñi lekk leen li ma daganal ci yéen te ngeen jëf-jëf ju baax xam leen ne man yàlla ku xam laa li ngeen di def man yàlla xam naa li ngeen di def bon fexe leen ba lu ngeen di jëf mu nekk lu baax li ngeen di lekk mu nekk lu dagan yàlla wax ci alquran yaa ayyuhal lazina amanu kullu min at-tayyibatin ma razaqnakum mu ne yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen ne yàllaay seen borom jaamu ko mooy jur njëriñ ñàkk ko jaamu mooy jur ak lor mu ne lekk leen li ma leen daganal ci seen wërsëg te ngeen bàyyi li nga xam ne daganutut ndax lépp lu daganut dafay indil nit ki ak jafe-jafe na ngeen ko moytu ndiku lu ma leen dugal ngeen def ko mu ne nit benn waay dafa tukki mu yàgg poussière yërëm poussière mu tàllal loxoom jëmale ci asamaan na ko yow sama borom sa jaam bi li muy lekk dafa xaraam lu muy naan dafa xaraam yëre bi mu sol dafa xaraam waaye li muy fàggu du xaraam la mu ne yow yaay ki nangu ñaan yi mu ne naka la yàlla di nangoo ñaanu ku nga xamante ni lu muy lekk dafa xaraam lu muy naan dafa xaraam lu muy sol dafa xaraam ci moom foo di li muy jël di joxe di dundale dafa xaraam mu ne kooku nan la yàlla di nangoo ak ñaanam bon yow mi bëgg yàlla nangu sa ñaan fexeel ba looy lekk mu nekk lu lew li nga sol mu nekk lu la lew li ngay naan mu nekk lu la lew li nga xamante moom ngay joxe mu nekk lu lew ndax boo ñaanee yàlla nangu ko te yàlla dana la may dal te dana la may wér te dana la may sutura soo xamante ni danga suturaaloo te doo soxloo kenn dara mu ne bokk na it di la moytundikuloo ci hadiis bi ne kuréel boo xamante bokk na di la moytundikuloo ngeen moytundiku pexem seytaane léeg-léeg mu taar la nit lu ñaaw mu foog ne loolu lu baax la fekk loolu lu bon la ndax luñ seytaane toujours dafay taaral nit ki moo tax yàlla ne bu leen di noonoo seen biir na ngeen xam ne seytaane moo nekk seen noon ñu gis nit ñi di lekk lu xaraam bay dem di financer sax yenn ci ay jëf yoo xam ne jaakaar nañ lu baax la te fekk lu bon la dem fen ñëw ba tabax école loolu baaxut waaye trian yi nit ba tabaxee ko école baaxut trian nit ba tabaxee ko jàkka baaxut këpp kees ba def ci teen baaxut daganut donte baax rafet na waaye nag def ci forage it rafet bon lépp lu nit di def rek na ko fekk mu nekk ak ñaq wi mooy li nga xamante moo ci gën bon nit ñi ñu ngi dawante di fen di tappale di tabax ay juma wala ay école wala di gas ak teen wala di defit ak forage yooyu yëpp yu mel noonu képp koo xamante yaa ngi koy def ci jëfi saytaane la mooy loo koy dema alal ji ko war a defee dafa nekk alal ju leew la war a doon bon nañ ko mooy tundikuloo loolu waaye nag ànd ci ak loolu yëpp ñu ngi njortu ne seen tabax juma yaag tabax jàkk daara yaag tabax bënn forage yaag bënn defar teen yaag yëpp ñu ngay njortu ne loolu lu dañ la ci ŋàññ la waaye fekk too loola luy mbugal nit la nit bu utee alal du daganut ba
defar ko képp ku cay jëriñoo mbugal ba ci amoon xam borom dañ ko ci mbugal bon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax mu ne nag mbugal yi njëkk ñu koy mbugal doomu aadama bi ñaar la ndax anna allah la yaqbalu minhum ahmalum salihan allati anfaqu alayhi min amwali muharrama mu ne yàlla du nangu seen jëf yi yu baax yu ñu def waaye nag teyit mu alal ju araam jooju boo ko tabaxee yàlla du ko nangu te loolu dana la ko mbugal ndax yàlla nga wax inna allaha tayyibun la yaqbalu tayyib yàlla ku teey la te du nangu du teey moom la bëgg alal ju lew la bëgg nit da ko tabaxee jàkk ndax mu ñaana buñ fi ñaamu yàlla mu nangu mu nit da ci jàng ndax mu barke nit da ci def ndox ndax mu neex te barke nit da ci def forage da ko ci def ndax mu neex te barke ak yu may ak yooyu yëpp nag alal ju baax la koy defee képp ku jël alal ju lewut tabaxee ko bu fa nit ña mooy yàlla mooy googu yàlla dala ko koy delluwaa dala koy fulal te dana la tamit mbugal tabax ga waaye dana la mbugal lu fay def ba nit ñi bi ñuy def nañ ko xoolaat bu baax te jël alal ju baax di ko lem ñaareel ba mooy anna laaha yuaqibuhum ala haazal maal yàlla dana leen mbugal ci alal jooju wa yuhaasibuhum alayhi te dana leen ko isaab keroog bés penci bon dana leen ko isaab boo xamante ni waajoo ci ñi jële ci xawlatul ansaar yi mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wane inna rajulan yaquduuna fi maalillahi bi xayri xaqin fa lahu naharun yawmal qiyaam mu ne nit ki nga xam ne dafa nuur alalam ci lu duwut lii di yàlla bëgg ju nga xamante ni da koo def ci ak tappale wala ak njublan jël ko fokk ko alal jooju lu mu ci mën a def rek bu ëllëgee yàlla dana ko bugalee waaye safara mooy nekk jubluwaay bu noxus bi laa yeneen ci yàlla musal mu ne ñu jëlee Sufyaanu Sawri mu wax ne man anfaqal xaraamu fi taatin fa huwa kaman taharal ma sawbun bil bawlin wa sawbun laa yataharu ila bil ma wa sanbun laa yukfiruhu ila xalaalun mu ne fopp sa alal ju xaraam dépassoo ko ci yoon topp yàlla mu ne mu ngi mel ni nga jël yére dem di ko fóoti ak tuur ndox mooy nga koy fóote ak saw mu ne mu ngi mel noonu waaye saw naa yëre du laab du ci ndox mu sell koy defal bon jël sa alal ji yóbbu ko ca place yi publiquement yi jaamu yàlla te fekk loolu lewut ndax alal ju bon la boobu mu ngi mel ni nga jël sa yëre dem ci sobe sa de ko ca raxas lay mel mu ne soo yëre nag du sellu ci ndox mu sell waaye nag bakkaar duñ ko dañ duru ci lu dagan lañ koy defee bon mbokk yi nañu ànd ragal yàlla nañu bàyyi xel tamit lépp loo xamante ni yàlla digal nañu ko ñu koy def fa lépp loo xam ne yàlla tere nañu ko bàyyi ko te di defatal ci utin yi te xam ne nit lépp loo xamante ni mu ngi ko koy ut na ko ut bu lew ndax suñu borom subhanahu wa taala ëllëg dana ko laaj keroog bés penci bon loolu mooy li nga xam ne mu leen andiloon suñu jotaay bi ñu tuddee jotaayu alquran di leen dox di dajee insha allahu rabbi du yeneen yoon ci même waxtu wi di leen jégalu di leen baalu àq di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm di ñaan yàlla itamit képp koo xamante yaa ngi partage vidéo bi yan na yàlla defal la say mbir yokku zaahir ak baatinam képp koo xam ne abonné woon nga ci yan na yàlla dimbale la te yokku la ci zaahir ak baatin di wax ne nañu wëyal abonnement yi te di partage vidéo bi tey commentaire ba pare di ko zem ndax loolu mooy li nga xamante ni mooy lii yaatal liggéey bi di leen jéggalu ba baax a baax di wax ne tey nag dañuy joxe lu am solo loo xamante ni dafay jëriñ jaamu yàlla bi képp koo xamante ni yàlla mën noo loo ko boo xamante ni julli nga ba pare nga jàng laqad jaakum juróom ñe 99 fois laqad jaakum képp koo saxul ko jàng yàlla dana la defal jàmm te képp ku nara noonoo ak yow keroog moom yàlla dana ko teg fitna te képp koo xamante ni yaa ngi ci di ko def yàlla dana la defal jàmm dana def mucc te yàlla dana musal ci liggéey dana la musal ci jafe-jafe yi képp koo xam ne mën nga ko na nga koy saxoo di ko jàng suba ak ngoon 99 fois képp koo xam ne yaa ngi ko saxoo rek yàlla na la defal jàmm bu baax a baax yal na la defal ñu fatu ak ijaaba xaboola wa axiru daxwaana an alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh